coucou mes amours ci loo leen ne bàyyi ci jàmm maa ngi leen di nuyu les ziar di leen jox seen wàccuwaay tey nag la vendredi la 11 li ma bëgg a wax nag Fatoumata Ndiaye Fouta Tamp li ma bëgg a wax leen rek la mooy sama gars yi ku am dëkki may la bu la dikkee añ nga war koo gëm ki nga xamante ne moo sacrifié vie wu njabootam jël Sénégal jiital ko jiital askan gi ana avant moom bëgg askan gi di jàppale askan gi bëgg say Sénégal gi tey nekk dëkk bu gën ci dëkk yi nekk réew mu gën ci réew mi yee sama gaay kookoo kan kooku mooy le PM le premier ministre Seydina Ousmane Sonko mu sell mi sama gaay nee naa leen koo leen mën a voteel te voteelu leen Pastef les patriotes ndax ngeen seen bopp jox leen ko majorité à l'Assemblée nationale mu am 150 députés Bassirou Diomaye Faye son excellence mën a doxal le PM mën a doxal ma ne nit kuy naxe mbaay ak ku ne ci dëkk du benn ñoo ngi door a toog ne ngeen dëkk bi dafa metti dëkk bi day metti parce que assemblée nationale moo fi amagul bu assemblée amee bañ war a voter budget yi war a waxtaan ak lépp dina ñoŋ lépp dina jaar yoon sama gars yi focus leen ci seen bopp focus ci le 17 novembre incha allah rabbi 7h30 du matin na fekk yéen ñëpp ngeen génn dem fee ci urne yi ku nekk jël li nga xamante ne mooy xobu Pastef les patriotes voté leen ñu am majorité à l'Assemblée nationale ànd ak Pastef les patriotes voté leen mooy voté sa réew mooy soqali sa réew mooy naatal sa réew mooy bëgg sa réew keneen koo leen mën a voté te voté leen Pastef les patriotes xam ne yàq ngeen ko bëgg leen seen réew vrai patriote nag laa wax ñi bëgg Sénégal menaar beneen Sénégal bu xarkanam bu bees bëgg Sénégal doon Sénégal goo xam ne roykaay lay doon ñëpp di daw di jéggaani ñu loolu pour ñu am ko voté leen Pastef les patriotes le 17 novembre incha allah ñu am majorité large fee ci assemblée nationale mën a doxal jaa ngeen jëf sama gars yi